kon bu ñu nuyoo noonu nuyu nañu ñëpp daaw da ci am ñu lay xamal ni tey seet si nga koo xamante ni seet si nga nit ku baax tey seet si nga nit koo xamante ni nit ku bari valeur la tey seet si nga koo xamante ni loo soxla fii ci biir Pikine boo ñëwee Gora Ndoye mën na la ko jox ba mu mat parce que cër boobu moom am na ko ci biir Pikine yàlla dogal na loolu keroog bi mu wootee fële ca marché Sevenel gis ngeen bés ba na mu mel kenn xaju fa keroog ñëpp ko wuy si Pikine dañu génn ak lu làmbul génn moo tax bés ba ma ne ko booy wooteeti xoolal bu baax fi ngay wootee ndax dafa am loo xamante ni cër la yàllaa la ko jox ba pare affaire bi dafa bette man Njaasaan laa fanaan mais sama diggante ak yow des relations humaines yu nu am ngay nit ku baax nit ku bari valeur nit ku fonk doomu aadama du loo ma defal du lu ma la defal mais cër bi ak yëg-yëg bi dafa neex moo tax ma dagg samay nelaw ñu wuy si li sabab jotaay bi balaa ñu cee ñëw dinaa la wax ngir boo demee wax la président Modou Fall le président de l'emploi des jeunes nga xamal ko ne tey kii nga fekk si nga gor piir ki nga fekk si tey nit la koo xamante ni du wor kat du wor te lu mu la wax moo nekk ci moom président Gora Ndoye ki nga fekk si tey bari na valeur ki nga fekk si tey bari na personnalité te loolu dafa baax ci dundu doomu aadama day tax loo soxla ci nit ñi am ko waaw li nit war a li ay jikko yu rafet qualité yi war a nekk ci doomu aadama ba boo soxlaa nit boo soxlaa Baye Balla bi wala nga soxla Modou Mbacke mi du n'importe où nga koy gis bu bàyyi ay itam yëpp ñëw teew parce que fa muy dem xam na ko tey fekk si nga nit ku bari valeur ñu lay xamal ni nag bëgg nañu lool ndax président Gora Ndoye képp ku ko jàpp ñun nga jàpp Gora Ndoye président mouvement Dekkil Pikine suñu gox moom Pikine rek moo ko ñor ak luy jëmale Pikine ca kanam te nun Pikine lu nu dëkk ku sañoon tey gox bi nga dëkk gox du ko gën gox bi nga yeewoo kon bu jógee ne Gora Ndoye président mouvement Dekkal Pikine suñu gox képp kuy doomu Pikine boo ko waxee baat bi dina ci bàyyi xel ndax yaakaar naa ni Pikine moom jeunesse bi li nu gën a bëgg mooy Pikine jëm ca kanam te incha allah rabbi am nañ ci yaakaar bu baax a baax waaw asalaamaaleykum mbooloo bi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk sa tur ak sa sant di jiital ci nuyoo bi le directeur de l'emploi muy Pape Modou Fall ndax yaakaar naa ni moom moo sabab jotaay bi Baye Balla di nuyu avant tout la may Mbagnick Sène di koo xamante ni ci parti bi la nekk dëgg moo wóor nekkal fii Pape Modou Fall ci Dakar di nuyu ki nga xamante ni aussi mooy Daouda Thiam Holding di nit koo xamante ni mën naa la wax ni la moom mooy bras droit bu Pape Modou Fall li nga wax léegi Baye Balla Diouf moom fu mu taxaw Pape Modou Fall moo fa taxaw ñu ngi koy nuyu ci teewaayam ak disponibilité am ak taxawaayam ci li nga xamante ni mooy mouvement dëgg moo wóor di nuyu Modou Mbacke di koo xamante ni ci Pikine kenn doon ko présenté lépp lu muy dox rek lu jëmale jeunesse bi kanam ñu bokk ay bëgg-bëgg bokk aussi tamit ay taxawaay ci biir Pikine ñu ngi nuyu Aliou Ba di koo xamante ni moom aussi frère Bathie Seras la di koo xam ni kenn du ko présenté ci Sénégal di nuyu lutteurs yi mu àndal yëpp ku lim juum ñu ngi nuyu mouvement bi nga xamante ni moom laa nekk muy mouvement Dekkal Pikine suñu gox Baye Balla li sabab jotaay bi lenn rek la dañu di ay ndaw dëkk fii biir Pikine nekk ay porteur de voix ay nit wóoluñu dénk ñi seen kàddu tey bu ñu doxee ba gis ku mel ni Pape Modou Fall le directeur de l'emploi muy koo xamante ni lépp lu ñuy wër ci doomu aadama ci ay valeur mu ngi ci moom ñu waxtaan ak moom gis ne mën na jàppale ndaw yi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir Pikine ci ñu am liggéey jigéen ñi ñu am li nga xamante ni tey regroupement yi li nga xamante ni tey mooy ay financement loolu ñun du ñu jël lenn lu dul suñu cër ak suñu lépp jox ko déclaration bi loolu kese la mën naa wax ni du gudd du gàtt mooy que ni mouvement bi ñu yor muy Dekkal Pikine suñu gox
jël nañ ko seeyal ko ci mouvement dëgg moo wóor bu Pape Modou Fall parce que li ñu soxla lépp ci leader li ñu soxla lépp ci nit ci pour mu jàppale ay ndaw goxam gis nañ ko ci moom yaakaar naa kàddu yi déclaration bi loolu kese la lu mu ñu wax loolu la ñu wax lu mu ñu waxul waxuñu ko parce que gis nañ que ni lépp lu mu wax wala lépp fépp fu mu jëmee rek fuy jëmale ndaw ñi kanam la fuy jëmale tamit jeunesse bi kanam la te ñun ci loolu la ñuy dox ku ñu xam-xam ñi ci dox lu jëmale jeunesse bi kanam bañ nañ ko ba association yi ñuy jiite ay jeunes yu ci ëpp ñoo ci nekk bi ñuy démarré les jeunes amateurs lañ doon wax léegi ñu dem ba aj bekaay taxaw nañ les jeunes amateurs amatul les amateurs de lutte ñoo am te yow le Gorondo yaay le président bi kon loolu sant yàlla la kon yow sa teewaay fii maanaam du hasard ñu ngi nuyu ñi fi toog ñëpp di jox kàddu gi ki nga xamante ni mooy Mbagnick Sène di représentant wu mouvement dëgg moo wóor fii ci Dakar mu yegtali kàddu yi merci. di ziar aussi journaliste yi nekk suñu kanam di rafetlu seen liggéey di leen wax rek tey jeetaay bi lu ko waral ñun ñëpp xam nañ ko kon donc dañuy santaat yàlla suñu borom bu baax a baax bi waral tey ñu am lii tey góor a ñu ngi lay xamal ne fi nga teg sa loxo foofu la ñun waa dëgg moo wóor bu Pape Modou Fall ñi nga xamante ne ñun ñoo nekk ci ginnaaw Pape Modou Fall ñun ñu ngi ci ginnaawam te lépp luñ ñu wax loolu la ñuy def fu ñu joxoñ fa la ñuy jëm fu ñuy parraineroo aussi kooku la ñuy parrainer kon donc góor a ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen dalal ci dëgg moo wóor bi nga xamante ne ñëw ngeen tey pour intégrer ci di leen wax nag ñëw ngeen fu jar a ñëw parce que képp ku nekk Sénégal gis nga liggéeyu Pape Modou Fall mu ngi liggéey ci biir Sénégal liggéey bu am solo kon donc kooku ku ñëw ci ginnaawam pour jàppale ko ngeen ànd liggéey loolu yaakaar naa day baax ci suñu réew kon donc maa ngi leen di ziar yéen ñëpp te di leen jaajëfal di leen wax ni suñu parti dëgg moo wóor bi nga xamante ne mooy bu Pape Modou Fall ñun de liggéey rek lañ gëm te liggéey rek lañ xam ay jeunes lañ li nga xamante ne aussi bugguñu leneen lu dul suñu réew te yaakaar naa ñiñ fi fekk tey xool nañ ko xam ne ay jeunes lañ yu bëgg seen bopp yu bëgg liggéey kon donc suñ tasee ku mel ni Pape Modou Fall loolu yaakaar naa lu neex lay doon kon donc yàlla na li ñu def nii tey nekk ànd bu dëggu àndu gor ak àndu nawle kon donc foofu laa mënoon yemale kaddu yi di leen ziar bu baax di leen jaajëfal merci. di nuyu baax a baax président Gora Ndeye nga xam ne mooy suñu président des amateurs muy suma mag ñu dëkk biir Pikine man ak moom ba pare ñu bokk ay ambition yu bëree bëri muy dans le volet social. di nuyu les représentants du directeur de l'emploi muy Pape Modou Fall ñu mandal ñëpp di nuyu aussi les lutteurs yi nga xam ne ñoo nekk fii suñu ginnaaw di nuyu sama xarit yi nga xam ne vraiment ñoo bokk écurie Pikine Falaye Balde ñoom Babacar Balde ñëpp di nuyu aussi suñu rakk yi nekk suñu ginnaaw di nuyu suñu soxna Sele toog di nuyu Pikine di wax ne Pape Modou li ma la mën a wax rek mooy Gora c'est une personne boo xam ne fidèle na ci li muy wax ndax man ak moom bi ñu xamante ba léegi yàgg na mais bu ñu toogee lu ci bëree bëri moom ma koy jàngal moom ma koy xamal Pikine lu ma xamul woon moom ma koy xamal fu ñu dajee man ak moom aussi mu jox ma cër boo xam ne mënoon na ma ko bañ a jox ndax moom ma mag mais fu ma fekk da lay cëral donc nag loolu humilité la ak grandeur te loolu mooy wane nit bu ci humilité génnee ak grandeur génnee nekkatul dara te Gora loolu lay incarner toujours ñu koy gis nag mu am jotu ñëpp foo ko woo mu wuy la te lépp luy doxal Pikine daa ma Modou su ma woowee ne man nañ dem xooli koo xam ne dinañ mën a jàppale diw jàppale nag borom xol bu rafet moo koy def kon ñu ngi leen di wax ne li mu wax ne vraiment jël na mouvement wam seeyal ko ci Pape Modou na ko gëm bu baax a baax moom Pape Modou na xam ne am na militant bu am solo am na aussi kenn koo xam ne ku am baat la ci dëkk bi ndax tey jii nii bu ñëwee président des amateurs de lutte yaakaar naa amateurs yi bari nañ macha allah tey bu ñu bëggoon mu gën a yaatu yaakaar naa dinañ ko gën a yaatu tey on est venu à l'improviste bu ñu ci bëree bëri moo tax yaatalu ko donc ñu ngi leen di wax ne tey li ngeen gis incha allah bu ñuy dajawaat di ngeen gis lu ko ëpp di leen félicité baax a baax di la ñaanal nag la sëñ Tuubaa waxoon wa bib nii maasudin wa jahim ne salaam xinniil balaa wa duura ay ni wala karam donc di la ñaanal yàlla na yàlla jóge musal ci cat bu jóge ci bët ak làmmiñ ba ngeen tàmbali lii mu am ay aboutissement yu meilleur merci beaucoup
établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne nii lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium